mooy ñaan goo xam ne dafa boole mboolem xeeti ñaan yépp la boole moom. li waral lool mooy saxaaba ba tudd Abu Umaama leena dama masa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi day yow dangay ñaan yu bare bari yoo xam ne ñun duñ ko mën a mokkal duñ ko mën a matale. leen yonent bi ne leen téemali na tegtal loo xam ne lu gàtt lay doon te boole mboolem xeeti ñaan yooyu yépp nga xam ne mënu leen koo mokkal. ñu ne ko xakay ne yonent bi ne de leen wax allahumma inni as'aluka min xayri ma sa'alaka minhu nabiyuka muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adaka minhu nabiyuka muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billah. ñaan gu tënku la la muy tekki mooy saa borom maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas na la koo ñaan ci ak yiw maa ngi ñaan it nga musal ma ci lépp loo xam ne muhammad mas na la ñaan nga musal ko ca loolee ci yépp ay mat nay bari la wax lool di ko bari la tudd moom ñaan gi.